mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amati mbégte jàkkaarloog yéen ngir jox leen seen xibaar météo yëngu-yëngu amati na biir géej mbokk yi mu di ngelaw gu am doole goo xam ne ñu ngi koy xaarandi incha allah ëllëg ngelaw googu dina weesu 40 kilomètres waxtu bu ne te dina laal Grande Côte bi ak Dakar muy li ko dalee Saint-Louis ñëw ba Dakar te loolu dina tàmbali incha allah ëllëg bu juróomi waxtu jotee ci fajar jàpp 3 waxtu ci ngoon di leen ñaanal ngeen bàyyi xel bu baax ci xibaar ci ngelaw gi nga xam ni mën na jur ay gàllankoor ci ñi nga xam ne ñi ngi fas yéene dem géej incha allah ci diir boobu. dañuy wéy animation satellite bi mbokk yi ngeen gis ba léegi ni niir yi dinañu wéy di takku ci réew mi ci guddib tey ji jàpp ëllëg mais buñ demee ba ëllëg ci digg bëccëg mën ngeen gis ni ay daanaka poche d'éclaircie lañ koy wax muy jant bi dina xaw a fës ci yenn gox-goxaan yi ànd ak tamit ngelaw goo xam ne dina ëppee réew mi nar a jógee boori bët gànnaar di wàcc. guddi gi nag incha allah température yi ba léegi dinañu wëy di desee kawe wàcc nañ sax la ñu war a wax ndax wàññeeku nañ bu baax buñ leen di méngaleeg température yi weesu te ca noonu di ngeen gis ni ci bët saalumu réew mi température yi dinañu wàcc ba àgg ci fukki degré ak juróom-ñeent fële ca Ziguinchor fukki degré ak juróom-ñett ca Sédhiou waaye lii di Kolda ak Kédougou dinañu am ku ci nekk fukki degré ak juróom-ñaar comme température minimale guddib tey jii raw gàddu gi nag Fatick incha allah moo koy jëlati dina am température bu nar a tolloo fukki degré ak benn ci guddi tey jàpp ëllëg ci fajar waaye lii des ci digg réew mi tamit température yi ba léegi dinañu wéy di desee kawe 20 degré dinañ ko nemmeeku diggante Thiès Louga ak Linguère waaye dinañ am sax fukki degré ak juróom-ñeent diggante Kaffrine jàpp Kaolack Ndakaaru moom dina wéy di am température boobu xaw a kawe tuuti buñ koy méngaleeg lii des ci réew mi waaye ba léegi mën ngeen jàpp ni incha allah ngelaw gi nga xam ni moo nar a des ci boori géej dina waral ñu mën a nemmeeku ab peex ci gox googu ca noonu ba ci bët Saalum ba ci bët gànnaar gi sax incha allah température yi dinañu desee kawe ba léegi muy peex goo xam ni daal mën nañu wax ni laal na réew mi yëpp ànd ak ay niir yoo xam ni dinañu bari tuuti ci réew mi incha allah diggante guddib tey jàpp ëllëg buñ demee sax ba ëllëg ci digg bëccëg mbokk yi tàngoor yi dina wàññeeku bu baax ndax température yi boo leen xoolee dinañu desee kawe lii di boori penk daal foofee la ñu war a mën a nemmeeku ba léegi ay température yoo xam ne dinañu xaw a kawe tuuti rawatina ca Kaffrine mi nga xam ne dina am fukki degré wala boog fanweeri degré ak ñeent Tambacounda moom fanweeri degré ak ñett incha allah la nar a am comme pic ëllëg Kédougou ak Matam nar a am ku ci nekk fanweeri degré ak ñaar bu ñu xoolee nag digg réew mi dina am gox yoo xam ni fanweeri degré ak benn dinañ ko am ci wàllum température muy Louga Linguère waaye sax ba boori Mbour lii di Ndakaaru nag jàpp bët gànnaar réew mi waaye tamit zone Casamance bi di ngeen gis ni température yi ba léegi dinañu desee kawe ay température 20 degré ak juróom-ñett la ñuy xaarandi ci yenn gox yooyu waaye sax dinañu àgg ci 20 degré ak juróom-ñeent ba sax fanweeri degré yi nga xam ne mooy maximal bi ñuy xaar ci Ziguinchor ànd ak asamaan soo xam ni niir yi ba léegi dinañ fi xaw a bëri waaye du ñàkk ñu mën a gis léeg-léeg jant bi mu xaw a fës tuuti ci yenn gox yi donc mbokk yi jàppale ni incha allah ngelaw gi dina fi desandi donc ngelaw googu noonu dina weesu 40 kilomètres waxtu bu ne te dina laal Grande Côte beeg Dakar mooy axe bi ko dalee Saint-Louis ba Ndar ba Ndakaaru ngeen baal ma te ca noonu incha allah ëllëg la nar a tàmbaliwaat bu juróom waxtu jotee jàpp ci fajar jàpp 3 waxtu ci ngoon di leen yëgalaale tamit ni seddaay bi ba léegi daanaka dina fi des température yi dese nañoo kawe bu baax sax nag ànd ak tamit tàngoor goo xam ne ci digg bëccëg dina wàññeeku bu baax a baax li koy firndeel mooy température yi nga xam ni daanaka du ñu sax weesu fanweeri degré ak ñaar ci lii ëpp ci réew mi lii moo ne seen xibaaru tey mbokk yi dañ leen di ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje altine incha allah di leen ñaan a jàmm wasalaam